dafa am benn jeune bu mas a ñëw fekk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ak saaba yi ñi ngi toog Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jàngal saaba yi léegi jeune bi ba mu ñëwee daal di dugg ba si mbooloo mi jéggi ñëpp dem ba si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu jàpp ne fay toog pour déglu waxtaan Yonent bi mais jeune bi ba mu ñëwee lii la wax avant loolu mbokk mi ñu ngi lay ñaan bu fekkee yaa ngi soog a yegg suñu seen YouTube Haidara TV ñu mën vidéo partagé ko ñu mën si jël jeune bi lu mu def mooy la us mbooloo mi ba si biir dem ba si yeneen saa fu mu nekk mu daal di toog daal di sukk ay moom jàkkaarloo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yaa rasulallah damaa bëggoon nga digal ma dem njaaloo ci allahu akbar waaye mbokk yi xoolee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay stratégie ak ay compétence am ak ay compétence am Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nan la def nekk ko di ko dóor wala mu koy xas déedéet dafa jaar ak moom psychologiquement waxtaan ak boobu ba booy bi ñëw dana ko ndax njaaloo boobu nga bëgg ma digal ndax nangu nga sa yaay mu def ko seetete booy bi imagine yaayam ak nu mu fegoo ak nu mu téye ay cëram mu daal di yooxu na ko déedéet loolu koy bëgg moo ko mukk innocent na ko waa baax léegi est-ce que nangu nga sa mbokk bu jigéen di njaaloo mu ne ko déedéet sa bàyyi tax sa tante mu ne ko déedéet commencé di ko wax yooyu ba waa ji demee nag ba xam ne instant bi mooy loolu innocent na ko comme ni nga xamee ni bëgguloo ko sa yaay bëgguloo ko say mag noonu la ko nit ñi tamit bañalee seen ay yaay ak seen ay mag après si la daal di jëlee loxoom bu tedd bopp daal di koy teg si dënnam daal di koy ñaanal yàlla na yàlla allahumma xfir lahu zanba wa tahir qalba wa hassin farja nga yow suñu borom yàlla nga laabal xolam bam set wicc génnee si li lu bon lii nga xam ne moom la yéeg yàlla nga ko aaral payam ba du si njaaloo waaye yow suñu borom subhanahu wa taala yàlla nga ko jéggal bàkkaaram parce que lu mu naroon def bàkkaar bu rëy la yéene bi rek bàkkaar bu mbokk mi gis nga kii mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp rek da koy def ak dal régler situation sans loxo di jóg wala jaasi di jóg. nee na ba may ñëw si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njaaloo laa gënoon bëgg si lépp waaye ba ma ñëwee si moom ba mu ñaanal ma njaaloo laa gën a bañ si sama àdduna